أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi bindeef sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi dañuy wéyal li ñu doon waxtaane démb rekk muy attaraxum yërëmante. bokk yi koo mën di yërëm walla loo mën di yërëm rekk yàlla yërëm la ca yërëm googee nga yërëm kookee walla loolee. Seyduna alxabib almustafa allahuma salli wa sallim wa barik alayhi nettali na ne am na ndaw su xam ne ni mu meloon ci mbon doy na waar, waaye ndaw soosu benn bés nga gis benn xaj bu aw mar di waaj a rey mu yërëm ko daldi defi pexe ba may ko mu naan. sun borom subhaanahu wa taala yërëm ndaw si daldi koy jéggal la mu nekke woon ca lu bon. am na sax keneen ku mu nettali koo xam ne góor la ko gis ab xaj bu mar mu may ko mu naan, yàlla sant ko ca tàbbal ko àjjana ci jëf jooju. waaw, ñii ay mala lañu yërëm ba di leen dimbale, yàlla yërëm leen ca ñoom tamit ba fay leen ca pay gu rëy. kon yaakaar naa dina fi raw boo yërëmee nit ñi, ndax nit a gën ci li yàlla bind ba noppi yàlla teral ko lool. dina fi rawati boo yërëmee sa mbokkum jullit. mbokk yi, yërëm nit ki nag mooy la ko dal ci nattu, muy luy metti ci yaramam walla jafe-jafe yu muy dund, nga def ca loo man ngir teggil ko ko. boo ci talee na nga yëg mettit bi ci sa xol te am yéene ju rafet ci yàlla teggil ko lépp. mbokk yi, ki nga xam ne ku bëgg a mel ni gënal yàlla moom ngay roy muy xabibuna al mustafa nabiyu rahma allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. moo ëpp ñépp yërmande ci mbindeefi yàlla yi, moom mi nga xam ne yàlla du ko yónni ngir rekk mu doon yërmande mbindeef yi. ñépp la ëmbal yërmande, mag ndaw góor ak jigéen. ñu war koo roy nag ci xolub yërmande boobu. waaye bokk yi, kenn gënuta yayoo sunu yërmande ci sunuy waajur. sunuy waajur ñoo gën a yayoo sunu yërmande, ndax yàlla ñu ko sant. waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. danoo digal ñu yërëm sunuy waajur, di nooyal sunuy wax ak ñoom, di wàcce sunu bopp fi seen kanam, di toroxlu ci ñoom, di leen taxaw, rawatina nag bu ñu doonee mag ba néew doole lool. di leen ñaanal yàlla yërëm leen ni ñu yërëme woon bi ñu doonee ndaw te mënaluñ woon suñ bopp dara. ñu yar ñu, teete ñu ba ñu dëgër. mbokk yi, gannaaw waajur yi, njaboot gi tamit kenn gënu leen yay ci sunu yërmande. Anas radiyallahu taala anhu nee na, maa raaytu ahadan kaana arxama bil iyaali min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne mësuta gis kenn ku gën a yërëmu njabootam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ku bëggoon njaboot la, ku leen yërëmoon lool la. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu dane yonent bi allahumma salli wa sallim wa barik alayhi dafa foon alxasan di doomi sayidna ali karamallahu wajhahu di ab sëtam moom alxabib almustafa allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. ndax sayidatuna Fatima
radiyallahu taala anha mooy ndeyam. ku ñuy wax al aqrau ibnu xaabisin at-tamimiyu radiyallahu taala anhu dafa fekkee bi ngën gi mbindeef allahuma salli wa sallim barik alayhi di fóon sëtam boobi di alxasan. al aqrau radiyallahu taala anhu ne ko man de am naa 10 doom waaye mosuma ci fóon kenn. alxabib al mustafa allahuma salli wa sallim barik alayhi dal di koy xoolaat dal di ne ko ku dul yërëme dee fu la yërëm, man laa yarxamu laa yurxamu, ku dul yërëme dee fu la yërëm. kon yërëm sa doom di ko taf ci sa bopp di ko fóon lu mel ni ci jëba walla ci bopp bi, di ko won ak cofeel, jëf ju yàlla gërëm la. loolu jëf ju yàlla gërëm la, lu dagan la, te sunnas Mustafa la allahumma salli wa sallim barik alayhi. ndax moom Mustafa allahumma salli wa sallim barik alayhi dafa yërëmoon nit ñépp, rawatina xale, muy lu mot a roy ci moom nag. sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na dafa am menn miskin mu ñëw ci moom, jigéen la nag, mi ngi yor 2 doomam doon sàkku lu mu lekk. sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na ma jox ko 3 tàndarma. ndaw soosu séddoo ko moog 2 doomam yi, ku ne jël benn. moom yaay ji bi mu demee bay waaj a sex bosam, 2 doom yi laaj ko ko, mu séddalewaat leen ko, nga xam ne moom yaay ji mujj lekk dara. sayyidatuna Aïcha mi ngi seetaan ni ndaw si di doxale, maanaam mi ngi seetaan action bi, mi ngi seetaan scène bi, mu yéem ko lool ba tax mu nettali ko ku tedd ki allahumma salli wa sallim barik alayhi. ku tedd ki allahumma salli wa sallim barik alayhi ne ko yàlla de warlul na ndaw soosu ci jëfam jooju aljana walla mu goreel ko sawara. bokk yi, jullit dëgg day yor xol bu nooy, bu bari yërmande, bu bari ñeewante jëme ko ci mbindeef yépp, rawatina ku néew doole, xale yi, màggat yi, ñu tawat ñi. muy yëg mettitu ki am lu koy metti, muy dimbale ki jaaxle te bëgg ku ko xettali. yërmandeem moom jullit dëgg day àgg ci day moytu di def kenn lu koy metti ndax du bëgg lu naqari kenn. yërmandeem àgg ci waxtu wu ne luy jariñ nit ñi rekk ci lay nekk, moom lay def, moom lay wax. yërmandeem àgg ci bu sañoon ñéppay mucc tey, ñéppay mucc ëllëg. ni ko al Cheikh Abdul Wahab al-Sha'rani waxee ne am na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne segam li yàlla wax ne bu ëllëgee dina feesal sawara ak yi nit ak i jinne lu wér la. mu ne segam wax jooji lu wér la, ndax yàlla lu mu wax def ko. waaye yàlla jooji nag moom yërëm gi mu yërëm jaam ñi tax na muy ñaan waxtu wu nekk bu ëllëgee yàlla funkil yaramam bi ba mu fees dell sawara ba keneen du ci xaj, ngir rekk ñépp mucc. kooku kon yërmandeem ji kawe na. am na ci koo xam ne bu yàlla di wàcce balaa ci kaw nit ñi day ñaan yàlla wàcce ko ci kawam ngir ñépp mucc, lépp dal ci kawam te dara waralu ko lu du yërëm nit ñi. kooku tamit yërmandeem rëy na lool ci nit ñi. yërëm nit ñi ba mu jaral la lépp lu leen nara dal sa kaw. kooku ab xolam rëy na, ab xolam yaatu na, ab xolam nooy na. yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.
dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf